حسبي به وبطه حسبي بشيخ تجاني te gis nga boo demee ci xar yi dañuy wax ni ngay mu'minuuna haqqan sëy ak insaan dafa aram xaqiiqa amul aada xamul shahada nag dafa may aada shahada mooy ñu ni waaw jéer ba du takk géwal ba te xamuñu kuy géwal xamuñu kuy jéer xamuñu ko de amul kenn ku xam kuy géwal kuy jéer amul kenn ku mën wàcc ci réew mi ni xam na kuy géwal ak kuy jéer amul kenn ku xàmme kuy tëgg ak kuy lawbe amul daa xam ne nag ku bare wax ak ku ëppal nga wutal ko waaw di ko léeg-léeg nit di yëngu yi rek ci xabaram ñu ni est-ce que moom dunduloo xeetu nanga mais xeet ba est-ce que existé na amul existé wul parce que lu tax existé wul mooy yàlla tànnul woon xeet nit ñi ñoo tànn xeet te yàlla reconnaître lu nit ñi tànn li mu tànn la reconnaître mooy la mbokk mu baax ma doon wax su fekkee dañ ni woon Adama jéer mooy diw Adama jéewal mooy diw mu ne kon ñaari xeetam mais maam Adama alayhi salaam rek lañ wax waaw parce que nag am na jotaay yoo xam ne boo ko bëggee sàkkeer ci ba sa yaram tàng nga sa sabat foog nga tudde sa bopp lenn su boobaa doole foog nga tudde ko sa bopp am na béréb yoo xam ne boo ko bëggee méngale foog nga wax si nga bokk waaye defee ñu ne nangam la kenn du wax waaye nag amul parce que bu doon li ñuy tuddee tëgg mais yeneen bi yàlla Daawuda alayhi salaam xamulu kuy tëgg lam wala jaaro ku nekk war nga ko delloo ñu parce que moo njëkk indi métier bi moom yeneen bi yàlla Daawuda moo njëkk nekk di tëgg di liggéey ci weñ di ci defar ay lam di ci defar ay jaar te tey defe nañ ni rek bijoutier yi ñëw moom métier boobu waaw kenn xamul ñaata aada moo nekk ci dëkk waaye nag comme dañu miin aada yi day dem ba tax yàlla def leen wuy ji ci aada yi yàlla def leen ci mujj wuy ji waaye ñu jàpp leen ci aada yi rek ngeen nekk ni ma wuy si leen waaw tax ngay dégg dëkk sàngam ni nangam mooy sunu aada boo laajee aada bi bu ko fi lal ca maam ña lañ lay teg mais bu gëstu dëgg-dëgg ba gis maam bi ko tëraloon nag da ngay nga yóbbu ko médecin yi xool ko dañ lay gis ni xelam dafa dafa lool waaw te am na dëkk yu dund aada yoo xam ne ki ko fa sox ndekete dafa naaxoon wala xel maa baax ñu tëral ko rek di ko appliquer comme kuy appliquer diine islam te su ko defee loolu ñuy appliquer day tax toujours bés bu ñu xëy li ñu waroon xalaat pour jëf ko ñu koy gën sore. Mouhamed El Cheikh jarama borom Medina Cheikh jarama Seydi Mouhamed El Cheikh jarama borom Medina Cheikh wa sang bi est le seul mais pour une âme lui fait son zikr et la rédemption du cœur. Courroie à sang bi est le seul remède pour une âme purifier son zikr et la rédemption du cœur.